asalaamaaleykum sama gars yi mbaa yeewu ngeen ci jàmm barikalla ñi Sonacos yoraloon xaalis diggante 2023 ak 2024 te mu tolloon ci 110 milliards 70 milliards yi dinañ ko fay ci semaine bii ñu dëkkmal président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy guléet président bu njëkk a am tout tànk ca nekk président te nekk ca palais ba tudde na ko yaayu Ousmane Sonko mbiri Farba Ngom ya indi na fipp ak ñaxtu ndax ña dëkk ca Nabadji Civol ñooñ dañoo baari route nationale ba ngir ne Farba liñ koy teg neexu leen diaspora bi ñu ci bari ñu farak moom génn nañ def marche dox ñaxtu wax li leen naqari Papa Samba Kane journaliste la ak chroniqueur dal ne mbiri Farba Ngom yi li tax turu Ousmane Sonko di ci ñëw tout le temps jaaxal na ma waa parti socialiste ñoom Aminata Mbengue Ndiaye nee nañ dañoo bëgg a dekkal parti ba parti bi am jafe-jafe kay fi mu nekk nii mooy pur ndax ay cadre yu fa nekk ñoom ñoo bëgg ñu dàq Cheikh Tidiane Youm fan la wànnenti di mujjee ki gëtam daan ko xam xëy na lee màggalug sëñ Fallou gi Kazu Rajab tey la ci altine bii la ñuy xam équipe nationale bu Sénégal bu demee Maroc ban équipe ak ban équipe la nar a dajeel looloy programme ba bu soobee yàlla nees ko mën a waxatee ndaw si daa porté plainte jànqam ki ko doon liggéeyal yóbbu ko tribunal mu jiñ jànq ba sàcc di wax ba ni kii daal ab day jaay boppam jànq ba ne ko bu ma doon jaay saa bopp sa jëkkër saa yu ma jéemee sàkku ma nangu tribunal ba toj waaw bël ba ca Ndar 14 morts ci une semaine mu ngay def ay jéeyaaki tooxi doona ñoo ngay woote wàllu ngir autorité yi ñu jàppale leen yàlla ñu yàlla may kendal ak jàmm bonne journée